salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission fay mu fii ak feneen ay ca crème glace la ñuy indi mais pas n'importe quelle crème glace topp leen ma wan leen 100 grammes chocolat la ñu am gis nga may dagg ay carré di sol ci mbuus yi nga xam moom laa war a sol crème glace man ñaari carré laa def mais yéen su ngeen bëggee mën ngeen def benn si yéenay xool rek ñu gis nga ko solee ba mu daj ñu nuggal ndox daal di ko ci trempe jarul muy bax na nugg rek ñu teg na le bu ko defee ñu daal di def les concentrés non sucrés Cerelac ñeenti kuddu dégg ngeen ma Cerelac lait en poudre daal di ciy def les concentrés sucrés waaye balaa boobu jëlal leen ma leen fukki li ma habillé sama waa ji moo mën ay ca daw leen xooli kontam woo leen ko ci numéro bi passé commande bu leen ko hésité def jëlal mangoogu ñu yeggale sunu crème glace mënul ñàkk sama diggante yéen genre parenthèse yooyu ñu daal di ñëw sotti ci meewu ndox pour alléger tuuti suñu appareil laal tuuti vanille parfumé ko yëngal ba suñu appareil homogène gis nga ko noonu pare na li ñuy def mooy daal di teg de côté ñëw nag jël suñu ay mbuus yi nga xam ci lañ defoon chocolat yi te chocolat yi sey na suñu corne la ñuy jël rek diri gis nga chocolat bi tas ci mbuus bi ba fi nga bëgg mu yem nga yemale ko fa ma daal di ñëw jël Elmorgen wan leen pour wan leen ni mën ngeen ko defee ak Elmorgen ak Nutella voilà léegi nag li ñuy def mooy jël suñu mbuus yooyu jël kii bi entonnoir bi rek di ko ca sol jëlal mais bii dama leen koy mbuusal ndànk takkal leen ko ndànk ngeen gis xeetu takk bi ma koy takk jëlal voilà lii dëkk balaa ko doon def bàyyi ma ni bàyyi ko moo tax ma bàyyi woon ko jëlal ma roulé ba mu dëgër këcc ma roulé waat daal di takk su ma takkee damay diri mu jëm ci suuf mooy tax mu seere jëlal nga am sa crème bu ferme voilà lii beneen façon la gis nga corne bi ngay jël def ci ay trait rek voilà mu zèbre maa la ko wax ñu dagg mbuus yi excédent yi lu ñuy def mooy raxas suñu ay crème ba mu set rek dugal ci congélateur bi le lendemain mu formé mais crème yi neex gi bu neex mënuma leen koo expliquer mes amours jëlal du ñàkk sama diggante yéen ma daggal leen ko li xale bi ne su tataa reewee rek ma xam ni c'est doux non c'est vraiment doux mais lii beneen level la ma ngoogu jëlal ma ñamal leen ko mënul ñàkk sama diggante ak yéen léegi nag compte bi ma leen won sànq muy Linfi Couture daw leen ngeen xool ko ci TikTok bi ngeen abonné wu ci wóolite leen ci numéro yi passé seen ay commande mais lu tubaabe lay ñëw lu rafet ba pare elle est super gentille et disponible sama doom day ko crazy boobu ay jama nga noonu lii laa leen indiloon boo leen bëggee yeneen recette yeneen fa parfum crème wax leen ma ko ci commentaire yi